pour la première fois dans l'histoire du mouridisme li am Touba am fa mus fa am maintenant la fa am nag du politique ay sëriñ yu nekk rek ci sëñ Muntaxa di ko rëkk ñoo waral loolu. loo bëgg wax foofu. ay sëriñ yu nekk Touba di rek ci sëñ Muntaxa di ko rëkk ñoo waral loolu. olof yi dafa xaw a xóot di ko rëkk mooy lan ñoom xam nañu di ko rëkk mooy lan maanaam jàppale wuñ ko ci liggéey bi. dañ koy saboté ay. te nga nee na ñooñu ay rakkam lañu ay rakki sëñ Muntaxa sant Mbàkke ne moom ami ceeb Touba. ku mel ni Moustapha Diakhaté mii nag moo tax may jëkkati kàddu di wax moom jàpp naa ñëpp a waroon a yéey ci Touba di wax ak ay yàbbi ba mu des moom ndax moom wax dëgg yàlla doo xam koo xamante ni toujours bu dee branche la wala yéegukaay bu ñuy yéeg ngir ñàggi war may Touba ak ñagu Touba ñi ko def ñëpp ci Moustapha Diakhaté leen yéege ci escalier bi fii lum fi waxul Touba amul doy na sëkk ci bin fi njëkkee wax yin fi njëkk a tàmbali bin fi ne dañuy def li nga xam ne moo di maire yi yëpp bu ci nekk góor day toog fii jigéen toog fii parité ñu ne loolu de bu dee Touba mën nañ leen koo bàyyil ngànt loolu mën nañ leen koo dogal Moustapha Diakhaté ne Touba ak fépp a yem lay dox ca fee mooy dox loi la loi buy dox fële la pourtant loi boobu ñëpp a ko xamandoo de ba ci Barthélemy Dias mi nga xam ne bokkuñu diine sax dafa nangu loolu reconnaître ko wax ne Touba bu ndee statut boo xamante ni dañ koy jagleel benn pays wala benn dëkk Touba moo ci gën a yell yow nga xëy ne loolu Touba ak fépp a yem moom nag ñàkk teggin gi muy wax ci Touba ak di ko fi wane bu toogee ba tey mu dikk di dugg ci beneen domaine boo xamante ni kenn laaju ko yow yàpp naa ne sëñ Touba mii ngay wax di ko askanaloo di ko tudde sa bopp bu fi nekkoon ñi lay njëkk a bàyyi yow ci lay bokk ndax lii nga ñàggee war may yonante bi wax ko waajuru yonante yi muy waajuram wu góor ak wu jigéen di wax ne gënunuma ñàkk teggin googu ba nu dalee xam ku ñàkk teggin yonante bi ak bu ñàkkee ko war ma ba tey mësunoo gis ku mel ni yow ci loolu te fii nga xoox ba cëgu dara ka am te xam nga sëñ Touba digganteem ak yonante bi sëñ Touba lu ko dal ci coono lu ko dal ci fitna lu ko dal ci am nattu bëgg yonante bi moo ko teg ak wormaal ko koo xamante ni nee na yonante bi salaa salaam bu doon dox xaaxaam nar koo jam man mën na maa jël sama lex bi ma tegal ko mu ciy dox waaye bëgguma yonante bi dara dal ko kooku boo dikkee di wax ci ay waajuram yaa téye sëriñ bi waaye sëriñ bi téewu la beneen bi ci desaat wax na léegi Moustapha Diakhaté xanaa danga defe ne danoo fàtte wala archive yi dafa yàgg fii màggal ak Touba yaa fi wax ne màggal kenn waru koo def màggal yow mi wax ne di wax ba tudd ne sëñ Muntaxa sa yaay sëñ Basiru lañ ko tuddee daa nga ñëw ci kër sëñ Moustapha yaay sëñ Basiru yaay sëñ Muntaxa mu lay may ay juróom ak kii ngay dem mu ne loolu daf fayoo bor boobu fayoo ko ndax fii la soxna maam xari moom sëñ Moussa Basiru bokk ci APR sonn ci Touba am ci la ko fa xañ ak la ko fa jëlee sa loxo jógu ci taxaw nga fii ci rajo di wax ne soxna si moom dafa bandi nangam ba moom mu dikk di la tontu te pourtant kër baayam gële ca Gossas yow ba nga fa nga nekkoon la fa jëlee ak la yàq sam njàng ñi ko xam ñëpp nee naan fi am fecc la fecc mu gën a suufe sax la du fecc mu silwise sax fecc mu suufe moo yàq sam njàng ba àggale woo fa bis bu nekk nag da ngay wax naa Touba man nee nga Touba falaa suul sama ndey falaa suul sama baay te bu ma juddoo bu ma dee fa lan bëgg ñu suul ma fa lu dul loolu sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom moo participé sama njàng lu ma am Touba la yow li la Touba di defal rek ngay wax toujours mais loo defal Touba moom mënoo koo teg sa baaraam mënuñu ne Moustapha moo def nii moo tegal baaraamam lii li ngay wax ci sëñ Muntaxa bu nu laajoon ban murit moo mujjee jox sëñ Muntaxa loxo bu moytu ca ngay bokk ndax at yi yëpp ak jamono yi yëpp kenn gisula ci dëkk bi waaw boobu ba léegi dangaa boycotté ne màggal Touba amul nangam benn jamono nga fi ñëw ne da ngay jéem a campagnal Touba ak kii mais nit ñi dañ la xam nga nit boo ko xamee ci ñàkk dëggu ak nit koo xamante ni lu mu la wax tey bu subaa mën nga koo séentu feneen kooku jàpp naa ne ba nga dikkee amoo fi la nga fi doon séentu nit nag fu mu juddoo jànge fa def fa lépp ñu yónni la fi ne la ñëwal nga campagnal nu fi mënoo fee convaincre benn nit mooy amoo fi woon leble woo fi woon loolu lu tax nit ñi di la topp
la nga fi leble woon rek loola la nit ñi fay muy mësunoo xam ci yow dara loo xamante lu kii la. Cheikh Bara Ndiaye nag dafa wax ñett ci yow nee na Moustapha Diakhaté ñett la bañ ñett mooy ku baax ak Ousmane Sonko ak Touba kon nag Touba waroo cee nekk naa lan fa def musu faa am ak ba àgg ci nga diggu ci béew yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon nga ne Serigne Mountakha ay rakkam yu topp ci yu ne rëkk ci moom ñoo koy rëkk jan rakkam la journaliste bi nee na la kan la nga ne ma loolu dinaa toog ngir tudd tur nga teg ca ne Serigne Cheikh Bass mi nga xam ne mooy porte parole bi nit ñi danoo jàpp ne rakk yooyu danoo jàpp ne dañ leen di jox xaalis mook sëñ Mountakha Macky Sall da leen di jox xaalis ñu koy lekk te jox nu leen ci moo tax ñu leen di def loolu yow da ngaa xamul sëñ Touba am na ci ñoom xaalis boobu yu jóge ci Macky Sall bëgguñu ko sax maanaam bëgguñu koo gis ba di ko jëfandikoo wala di ko lekk yow da ngaa xamul ñii sëñ Touba am na ci ñoom seen doylu àgg na ci bëgguñu xaalis boobu ñoom jàppewuñ ko sax xaalis ñoom li leen sëñ Touba defal ñi ko ci xam sëñ Touba day waxoon ne dinaa leen defal loo xam buur du leen dàq fu muy tëdd buur du leen dàq lu muy lekk buur du leen dàq kër buur du leen dàq te koy fexeel buur yéen teggi leen fan nga gisee gun koo xamante nii loolu jàpp naa ne ci sëñ Touba rek koo xamante nii da ngay dikk ay nit rang di ko jox ay xaalis di ko jox mu jox ko benn waay fële boo xam ne da koo defar ba wóolu ko muy donga daara boo xamante nii mënta siggi sa xool nit ñi ñu jox ko kees goo xamante nii wala ñu jox ko loo xamante nii mu nekk téye ko te benn dërëm du ca manqué ñii bu ñuy defar nit defarul nit ngir mu jëmmam baax muy sol ab kos boo xamante nii day jiital ay loxo yu weex xamul nu muy kii takk ay weer mënoo gis sax sëñ bi googu iñaan wala googu kii loolu bokkul ci. beneen bi ci desaat yow fii yàpp naa ne yow wax nga fii ne sëriñ si jàngaleetunu alxuraan ak sunna li ñuy jàngale mooy ay sant la ñuy jàngale ak seeni xabru maam xanaa loolu yaa ko wax fii loolu waa Touba dañ ciy génn bu dul ñoom sax nga visé pour wax leen ko ndax ñooñu ñoo ko fi am xabru buy génn ay millions loolu moom Touba ak Poroxaan rek nga ko fi gise Touba Poroxaan aw sant woo xam ne noo sant ñu ne la nangam laa sant ñu wàcc ci suuf wala ñu summi seen mbaxana duñ lijjanti fan nga bokk ak nan nga baaxee ak nan nangam waaye loolu sant yooyu moom sëñ Touba ko fi defar kon boo bëggee wax yooyu yii ngay wax boo bëggee dikk nag di wax naa sëñ bi ay rakkam yaa ngi dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci kenn laaju la ko kenn jéemu koo xam yow lii sa ñàkk li nga war a lijjanti mooy APR gi ngay wax ne da nga leen di toogal dangaa génn ci ñoom ak bu nu waxee nga ne 3e mandat bi ma ko waxee man leen njëkk a dàq yow ba léegi sa xol ak sa jëf ma nga ca biir APR yow dangaa nekk nit koo xamante nii loolu ñuy wax nit koo xamante nii nit ku amul benn ku say mbir leeru ku lënt koo xamante ni ay mënoo koo féetale fenn mooy yow waaye askan wi ku jàpp ne mën nga leen a nax ci ay génn ay communication ay kii Touba nag moom dangaa waroon rek lillaahi wa rasul nga noppalu sa bopp ndax yow du yaa fiy def du yaa fiy dindi li la Touba lebal ci bor jàpp naa ne boo ko doon fay ba léegi sëg dund ba nga tàmbale ba léegi mënoo koo fay. yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës sa abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko